Qui Sénégal bokki amateur yi rawatina yéen ñi safo lutte traditionnelle Petit Production modèle soit avec une deuxième journée bu mësta am ci lamb mise bu rëy mise bu kenn mësta dégg 15 millions de francs CFA moom la Petit Production teg dimanche 25 mai ca Arène Nationale Grand Prix Jador parrain di son excellence monsieur Ali Ndao ambassadeur Human Rights International COO Ndaw Consulting lamb jooju nag ñu teg ci 15 millions du nekk en direct ci benn télévision wala ci benn site internet live lay doon en pay-per-view ci seen affiche.com yéen ñi nekk Sénégal yéen a ngi jëndee seen code 2000 francs CFA bu dee diaspora bi 5,99 dugg bi nag yomb na lool 3000 francs bu dee loge 10 000 francs ci wàllu décoration Petit Production dina décorer Mbalka Louis Thior Ambroise Sarr Mass Diouf ak Bassirou Sarr invité d'honneur di madame le ministre des sports et de la culture madame Khady Diène Gaye animation duo de choc Mbayang Loum ak Momo Ngom ñoo nar a fegoo ndaw lu nar a neex ci wàllu sponsor Petit Production mi ngi ànd ak Sunubet première site de paris sportif 100% sénégalais Jador Dabar Cargo Golden Décor GD officiel Global Transport Logistique kon bokki amateur le 25 mai Arène Nationale. ci làmb kenn dootu ko présenté ci làmb laay wax te pèse bien mieux muy Abou Sefa mbokk yi nag xew-xew dafa am démb boo xoolee démb ca Casamance drapeau chef de l'État moo fa amul yàlla def na structure bu mag ba di Jàmbaar production Mansour Ba toftal ci benn signature face to face boo xamante ni nii jël ko décentraliser ko muy benn action boo xamante ne affaire bu rafet la parce que lamb ji du Dakar kese lamb ji ñëpp a ko bokk Sénégal boo xoolee démb bi affaire bi amee sax boo xoolee waa Casamance niñ firee démb da ngay xam ne lii am na ñu leen neex Mansour Ba defaral na leen loo xamante ni lu baax la loolu c'est un exemple pour les autres promoteurs ñu décentraliser affaire yi am na Sénégal ñëpp a bokk ci lamb ji bokk yi nag Eumeu Sène ak Franc ñoo fa dajee démb mu am mbokk mu am combat yu ci toftal bu mel ni ki nga xamante ni général bu Malika ak Gora Sock ak yeneen mais dañuy taxaw seetlu waxtaanee ci Franc tuuti ak Eumeu Sène seen face to face ñu seet si nag Abou Sefa bés bu waxee nga xam ne li muy wax dafa maîtriser macha allah xool moom lan la gisee face to face bi démb jàkkaarloo bi balaa loolu nag dañuy bàyyi Abou mu nuyoo ñu soog a dugg ci question réponse Abou maa ngi lay siyaar di la jox sa wàccuwaay. waaw Babacar maa ngi lay nuyu baax di la siyaare di la ñaanal yaa suñu defal jàmm ak salaam dafa la tawfeex di la ñaanal li nga xamante ne mooy ci événement yi ñu jëm mooy ci lamb yi ñu jëm ci diggante Eumeu Sène ak nga xamante ne mooy Franc yaa su borom yóbbu ñu si jàmm ak salaam issue tribu di Jàmbaar Mansour Ba bu ko ñaanal yaa su borom dafa ko baax a baax dama ko jàmm ak salaam wér wax ne waaw lamb noonu la parce que lamb dañu Sénégal muy loo xamante ne jéggaan nañu ko suñu sport national la ñoo ko moomal suñu bopp muy culture muy sport boo xamante ne nii ñoo nga ko gis ci àdduna bi ñu koy pratiquer mooy sport de combat boo xamante ne sans gant sans dara dañuy xeex ak suñu loxo mbër dagg teekat ñu dem ñaf la bétail bi ne la aca delluwaatal yaa ngi dégg amul benn sport bi ne tubaab bi jëm ñëw roy mais ba léegi àgguñu si ñun si waaye jëm ñëw roy mais ba léegi agsi wuñu si ñun et cetera et cetera et cetera léegi ñu créé ay sport am na kickboxing boxe taay am na ñii def ay karaté Shotokan karaté wunshu Taïwan ñii def taekwondo am nga kung fu wunshu kung fu chinois am nga ak kung fu Shaolin yëpp après bu nekk ba ñëw ci MMA mu ñëw ñu jël ay bagages yu pratiqué maanaam MMA dafa am xeex yëpp am na boxe taay am na Taïwan am na karaté am na taekwondo am na judo am na bëre am na ligue gréco-romaine loolu lañ jël jaxase ko mélange ko tuddee ko li nga xamante mooy MMA yaa ngi dégg tey ñu gis que lamb Sénégal am ay jéego yi muy def ci réew mi virus Sénégal lu ñu bëgg lamb parce que cosaan la Sénégal maire yi sax boo ne leen yëpp dañoo mën a bëri benn waay daa mos a jógee Europe ngir di ñëw Sénégal bi mu nee cëpp di jaar ci aéroport bi mu daje hôtesse de l'air bi mu ne ko yër ko adressé dóor ko njiin waaw mu ne ko mais li ça c'est quoi mu ne ko Sénégal ñëpp ay bëri mu ne ko jigéen ñi sax dañuy bëre tey ba demoon Brésil yor ab bal maire bu toog na la di jaay beñ mën na téye bal def ci loo mënut leer nañ ba demoon Chine di jaay jàng xeex nga fekk fa paa bu yor yat wala loo xamut ci xeex boo ñëwee Sénégal loo doon daanaan ci bërekat boo ñëwee fii xam ne ay ndaanaan yi daan ñu fi nekk boo ñaar dana ko wax de ne bu daan dafay daana koy faj ndaanaan yi ma gis démb Eumeu Sène ndaanaan la Franc ndaanaan la
ay waay tay si ngani sëtu sama xoyaan la ilaha illallah yaayam bajaanal dëkk ca Casamance muy doomi Casamance rakki Pape Ngom la maa ngi nuyu sama grand bu baax bi ndeysaan grand la ñang waaw démb bi gisee grand la ñang ma ne attention de Pikine décidé na am na lu ñu bëgg ci bés bi ma gis ni Franc communiqué 30 minutes lay may waa Pikine ba léegi 30 secondes Franc 30 secondes yi may waa Pikine da ko fay 10 saak wala Eumeu Sène dañu génne ko ci Eumeu nee na ko wàññi ko dox la ngeen fooy dañoo bëri loolu kon comprendre dem leen Eumeu nee na ko wàññi ko ay tournoi yi ndax la ñii yëpp ñàkk du liggéey métti ma ne ñii dafa ñu dara arab waaw loolu li nga wax noonu 30 secondes yi waaw Eumeu Sène nee na Franc wàññi ko Eumeu Sène nee na Franc wàññi ko Eumeu Sène dafa am lu mu gëm Eumeu Sène jàpp na moom Franc ci 2 minutes bi ñëw duñ ci lambu jeex Eumeu Sène loolu la gëm loolu la gëm lu tax loolu te loolu lay am déedéet amul loolu lu tax loolu lay am Franc nga wax yow barke Serigne Touba Eumeu Sène Franc bu ñëw duñ ko daje c'est du egg sa mën a 30 secondes 3 secondes lambu ji jeex ci lan nga teg loolu yow ci li ma gis yow gis abu Olof Ndiaye nee na li daanu ci kaw mag nañ ko yëkkati mais li mag nga daanu ci kaw nañ ko bàyyi ak moom lu daanu ci kaw mag nañ ko yëkkati waaye lu mag daanu ci kaw nañ ko bàyyi ak moom laa ilaaha illallaah loolu lu wundu wax boobu lan la wundu Eumeu Sène seen Demba Thiali Sène wala seen Fikili Mbergane Mbergane Sër Sër Ndiaye Ndiaye nga ni kii ma gis démb am na lu Eumeu Sène am na lu min Franc nag sugg lay waxee xale lay waxee am na doole lay waxee yaa ngi dégg mbaa gën nga wax Eumeu Sène bi mu wax ku takk ñoom si moo dàq bëri loolu mu wax de man lu ma gëm la man gaw ma ko barke Sëñ Tuubaa man gaw ma ko moo dàq bëri kulli mbër gaw ma ko fu muy def Modou Lo man ni ma gëmee ne man Abou CFA mais man mbër bi yow bi takk lamb ci ngemb di bëri daa ko maa bëri man noonu laa gëmee Eumeu Sène dàq bëri ci lamb yow Abou CFA nga ni man kuy bëri maa dàq bëri Abou lay wax nii barke Seydina bi ma dee seen lamb la ñu musul daan jël bu ma yéem benn chute laa mos gis ci lamb mbir daan ko ba léegi mu yéem muy Jawdin Jawdin doomu Souleymane Jaw ji laa ilaaha illallaah Jawdin doomu Souleymane Jaw daan na jënd boo xamante ne ci taarixu lamb ba léegi gis ko ma mbër mu ko daan te du ma laa ko gis du arène fii fàqi waaj da du ko tourné jël bu rëy boobu ba léegi mu top 5 jël boobu ba léegi man la ci histoire lamb gisuma mbër mu ko daan gisuma tamit mbër mu ko daan buñ ko daanagum ci lamb ci moom laa ko gis benn ci moom lay moom Jawdin moo tax ma ne la Eumeu Sène kullu kuy takk mbër dàqu ko bëri xamul tax Modou Lo mii daan Eumeu Sène Balla Gaye bu ko def aller retour ñu ko Bombardier def ñu Bombardier def Balla Gaye ñu Eumeu Sène def ñooñu waaye nag moom day taxaw ne ko loolu yëpp safuma maa la daan pour nga wax Eumeu Sène dafa mën a bëri de dafa mën a bëri pire mënoo lim juróom ñu dàq bëri ci làmb boo ko tudd waaye muy daanal ndaanal junni nga xam ne ñaar junne ko daal waaye cey njaago jigéen njaago bi cey njaago oon am na combat nag je te le jure am na combat Franc moo la gën a xam ne ba këram toog am na bis bu ko nettali kenn bis yëpp bis la xale boo ko wax da koy teg tabaski te lamb tabaski la de rek day tuuru laa ilaaha illallaah góor du yërëm góor Eumeu Sène nee na ko yow mosoo bëre combat buñ dem toj la nga dem àdduna ñëwaat combat jànk sa kanam jànk bi loolu la ko Eumeu Sène wax waaw ñu ne ko luy loolu Eumeu Sène ne c'est-à-dire dafa mosul bëre combat bu metti gaañu demaat ñëwaat toog ci siège ba baamu jaaxle bi xam nga Franc ndaanaan waaw ndaanaan bu defee ndaanaan koy fay ndaanaan ci biir ndaanaan mooy Eumeu Sène Franc nag xale la egsi na ci gaañi Franc ci carrière lambam ñetti mbër dafa daan mi mbër yoo xam ne ñu tax jox lamb ba léegi kon ak kan la soxla daan Ama Baldé Tyson 2 ñeneen ñi nag ay xale la daan ak ay paap Jara 2 la daan ay ba mag ana Jara 2 mu ngi fi Bombardier la daan ba mag bu ma waxaat ñooñu wax ma ñeneen Forza la daan ba mag forma dama Modou ci Ngeer bu Zab la daan barke sëñ Tuubaa ba si ay mbëkk laa ñun daan laay wax rek abu ay pa ala jàpp daan leen ñu soog a am combat bis bu Franc daanee Eumeu Sène parcelle boobaa du doon ci 1 ba 26 1 ba 27 lay dem ba waa Pikine parcelle lay tudd yéen nan ngeen waa Pikine yéen Franc duma leen daan ñan yéen waa Pikine yéen waa Pikine Babacar yéen waa Pikine ñoom Jara yéen ñëpp Pikine ngeen dëkk waaw ndax nangu ngeen loolu
ndax nangu nañ loolu. mu ne góor gu yeewu Pikine mënu maa daan. waa léegi Eumeu Sène mooy weddi tuuma. ay bu ko waxoon waa Guédiawaye. parce que Eumeu Sène nee na. ay bu ko waxoon Guédiawaye. Eumeu Sène nee na. barke Serigne Touba Franc ak Fils de Balla mooy lamb ci. lan. Franc ak Fils de Balla gën a sidi gii mën na fii amoo siis gii mu xiiroo am na gii moo ko man ko man. kan moo man kan. Fils de Balla mun Franc allé retour. non tolloo guñ foofu de. incha allah bi nag nañu yónni yàgg Franc Fils de Balla dañ sëgg du yàgg dara ci géew bis buñ sëggee. Pikine leen naqari dana leen neex. kon Pikine li leen naqari Eumeu Sène mënu ko faj. balaa ñu yegg ci Fils de Balla. xam nga dafa am lu ma wax barki dem Bawal. ca naar fa sama xarit. ma ne ko lamb ji mbër mooy gis blouson am ay symptômes rouge moo ci ma lamb baaxul. nga ni ma la abu. mbër mu ci yor blouson bu rouge wala blouson am ay chiffres rouge. ay signes rouge daal. barki na lamb du baax. kan moo ko ci am. ah xool leen signature bi am na sa noir et blanc la sol. Franc lu mu sol. ah xool leen blouson Franc la daa mel am na lu rouge amul lu rouge. ah bàyyi ma ci xel de abu. est-ce que loolu du ma ko toppaat wala nga dimbali ma ci. bëgguma gaaw a wax dafa am ñoo xamante dañuy xaar Abou Sefa ñu contrôle mais billahi wallahi tallahi combat bi du ma 3 secondes. parce que soo xadi du ma 3 secondes. billahi wallahi tallahi jël am. xoolal ay yàlla bu ma dugg àjjana. billahi wallahi kii daan nu ma leeree barke Serigne Touba su ma àjjana leeree woon noonu te ma ñaan yàlla rek ma dem àjjana. laa ilaaha illa ma dénk la njaboot ga yëpp nga téye la. oh abu. barke Cheikh Xadi abu toog fi ba ci kanam bu ma dénk gum toogal. waxantuma de lamb laa lay wax nii. billahi. Franc Eumeu Sène. daa mbër mu dafa jekk te jékku. daan mbër mu dafa jekk te jékku. dafa mbër mu foog ne dafa jekk te jékku. kan la. barke yéen du ma ko wax am na ay sëriñ ñoo ñaanlu ci. forcé woo benn mbër. mais ku ma ci woo ci suuf bu ñu déggantee barke si ba amul ndam ma xàcc. ñoom ñaar ñëpp laa man ne ku ma ci dégganteel ba amul ndam ma xàcc. ñoom ñaar ñëpp. waaye man lamb laa fi nekkal. kon faraloo ci kenn. an kay. ah waaw nga faral waaw léegi. am naa ku ma faral. koo faral. duma ko waxee. ay Abou Sefa. Eumeu Sène laa faral. lu tax nga faral. yàlla daan faral. lu tax loolu. am naa droit am Franc Eumeu Sène mais lu tax loolu. am nga ci droit mais lu tax loolu. man ku ma dóor ama yat. Franc da laa dóor. waaw. ci fan la la dóor. daal daan sama nijaay Ama Baldé ma ngeen bu indi dafa doon baax mu jàpp man maa ngi ci ñeelaa de man du ma baale de. waaw. man du ma baale. waaw. ku ma daan xaaral maa ngi ñëw. musu tànn sama xol. gis nañu sama xol seddu gi. kenn woowu ma ca waaye ko Eumeu Sène woowu ñu ma kenn woowu. waaw maa ngi toog sama ruq. mais damay lay billahi wallahi tallahi. lamb ji. barke Cheikhul Khadim wax jee fi ne rek artiste yi mu wax ci lamb te boobu ngeen toppat par benn. waaw. donc Demba Ndiaye presse Modou Anta laa tax ma leen presse day daan Modou Anta. dëgg la. ñu ngi coow lu bari ci réew mi ma leen fi la ko daan ci saako yi. Franc Eumeu Sène dina am ardo. nga ni. dina am ardo. kuy dem ardo. wala dañuy gungante. déedéet mbër ma dem ardo bu fajoo bu ñëwee mooy daan. déggoon naa nga wax ko fan yii passé de. mais jël ba muy daan mooy indi problème te jël ba laa bëgg gars yi liggéey si ñaalu si. première chute bi. waaw. ay waay première chute bi jar dañ ma ci dimbali. waxoon naa ko si Siteu moom la première chute ba. ay waay dañ ci génnee ay sarax. première chute bi. barke Sëriñ Tuubaa. ar bi day dem var woote njaax. bi ñuy bëraat mbër ma di ñàkk. kon mbër mi daan première chute bi bu ko rëccee moom ñàkk na lamb bu jax première chute mooy daan. oh bu ñu xamoon lu ñu war a def tegtal yi. waaw bëgguma li may gis nii. abu loo ci xam loolu xam nga ci lu bari. barke Sëriñ Tuubaa premier site dëkk. ay waay mbër moom mën a téye ndam li ndam laa ngi ci loxoom mais dafa leeragul day def ni rek di balance. mais loolu sarax ko koy mën a defar. waaye sarax mooy defar. sarax baa ngay Abou Sefa nga ni lan yow. sarax saa ngeeg man ma xam ko. premier chute bi. même démb ba ñu dem Casamance ay suma diggante nag waay ay su ma woon. man leen defal leen ma lii ak lii. lamb ji ba léegi mu ngi si tegtalu mbër mi. waaw man maa ne mbër mu indi blouson bu rouge wala blouson am lu xonq. lamb day compliqué. mais mën na fi jeexal. non du gaaw lamb nawet la te nawet bi jot na ndox mi am na dëkk yu mu dal samp yi yàqu na ñuy defaraat samp yi. la ilaha illallah. nga ni lamb nawet la. lamb nawet la nawet dañ koy préparé pour déwén.
am na mbër yoo xamante ne nii duñu wàccati simple dañuy aj mbëri am samp duñu wàccati simple aj nañ bu ndox xasee laal suuf aj nañ dañ defaraat seen samp ñu soog a ñëwaat li may wax ni mbëri xam nañ ko te ndox wàcc na te ndox am na dëkk yu mu wàcc ci maanaam bu doon ndox wàccagul Sénégal mais am na réew dëkk yu nekk fi Sénégal fi ndox wàcc na fi mais fornance yooyu booy ñu ne Eumeu Sène la 3 bi arrangé na ko de ah xam en tout cas daal xam naa peut-être daal man daal li ma xam ba xam yàlla baax na Pikine dina mus a neexi dina neexi waaw dina mus a neexi waaw ak li ne ak lii xew abu jamono ju ne ak lii ñëw waaw génération bu ne ak sa image ak sa ration ak sa mission waaw dina neexi de li ñuy xëccoo nii dina laal Pikine bu si jot jara loo koy laajaat ci Franc bi barke sëñ Tuubaa waaw man dama koy fel kon dem foofu ci Gora Sock Général Malika Général Malika combat bu garaaw combat soq combat bataille loolu mooy lan général moo gën a jekk général moo gën a jekk Gora Sock lu tax loolu amul Gora dañ koo déy Gora waaw jamono dafa am ñaan ci làmb Gora Sock waaw dafa am ñaan ci làmb bu baax mais général gën a jekk yaa multi fois ay adversaire ñu jox leen avance Gora Sock ñu delloo ko te xam naa lu tax ñu delloo général ñoom jëm ñëw jël ko moom waaw xam nga Gora Sock am na parcelle boobu Gora Sock bu ko def si bëri dàq bëri Gora Sock waaw nga ni ma Serigne Touba parcelle bëri fa dàq bëri Gora Sock ci la bokk dafa mun a bëri c'est que nag àdduna moo demee noonu léeg-léeg mbir day sooxe ci doomu aadama dëgg nit li nga yaakaar rek la yaa si moom di may léeg-léeg mën na ñëw mu diis loolu sa côté mais nga doole yàlla gëm yàlla mais ñi coow parcelle yëpp rek su ñu Gora yi dàq bëri billaahi wallaahi taala